waa mais ma def yow kontaan naa de kontaan naa gis naa bagage gis naa lépp macha allah daal yi rafet na et tout mais nag xoolal da nga waroon defar invitation nag ma ñëw Brésil si lay dàqee wala dafa loolu waay ah. waa ci gàtt waa kii waa ci gàtt lay. waaw sama yaay kontaan nga yàlla de na. romb naa ko Nafi Mbaye. ah. mais daal nekk na ba mu liyee ba mu yóbboo jëkkër paasalee jëkkër ji ba mu tukki ñaari weer a ngi ni déggu ko lijjantiw ko toppatoo ko def ma ngay def la ko neex. lan. ah. yaay lan nga wax ni. yaay. yaay ak lu mënti xew Nafi sama grande sœur quoi. yaay Nafi dafa sonn ci sëriñ gis nga lii sëriñ def nii deru góor ñëpp la yàq parce que yaay jafe na trop nga gis jigéen bu jël jëkkëram jël alalam def ci moom paasal ko mu tukki yaay xam nga li Nafi daj ci sëriñ ak yaay dugg États-unis nu mu jafee non sëriñ mënoon na def lu ne non sauf muy non sëriñ waru woon trahir Nafi quoi sérieusement quoi kii du gor. pare nga nii waa léegi sax def ko ci yow mii rakam. yaay xoolal bàyyi loolu loolu c'est le passé yaay yaa Nafi. maa jàmm. yaay kañ dem wax Nafi. ah nañ dem. yaa ñu dem yaay xoolal bul dem ci néeg bi di ree de. ree yàlla tere. nga da ngaa tëdd sangu nii ñun yëg nañ lépp xam nañ lépp sëriñ ba mu demee ba léegi déggoo ko yëgoo tinoo xamoo ci lu mu nekk wàcc la tegal la ci ñun li dem ci li nekk ci réew mi yëpp ak li fi daw lépp xam nañ ko. fii Sénégal la dara du fi umpe xam nañ lépp ñun. nga ne da ngaa sang yow lan la. nga ne da ngaa tëdd nii sangu li ngay ñeme jël sa xaalis investir ci góor. yaay Nafi mii deful dara Nafi nit ku baax la ku gore la ku rafet xol la gis nga sëriñ ñu mu def moom moo goree di mais kii ngor rek la ko war ndax jafe na trop jigéen am alalam def ko ci yow daj ci moom nag lu ne mu ciy dégg lu ne ma ko ci wax lu ne sëriñ kan waroon na ko faye leneen lu dul di ko wor yaay bàyyi li ngay wax yow tamit. yaay depuis boobu yaa ngi wax rek man jigéen laa sëyuma war encore une fois ma waxaat yaay man paasaluma sama far mu tukki de sama jëkkër laa paasal tey bu ma yàlla mayaatoon jëkkër yorul dara tamit ma war a investir ci moom jàppale ka dama koy investir te yaay li ngay wax ni yow waroo ko wax man sama alal fi mu dugg xam nga kan sam papa ñaari terrain laa doon ci moom ñaar ma jaay benn bi paasal ci sëriñ mu dem yaay bi ci des nan laa ko def jaayu ma ko 4 millions jox la na la joxal Ibrahima 1 million bi mu def ci lu ko neex. 4 millions. ne ko 1 million bi yow yaa ko moom. yaay nga nëppal man li ma la defal jël li ma defal sëriñ nga teg ci sa bët toi aussi tamit maman. Nafi man baal ma wax maa ngi lay jégalu bu baax a baax ndax xamee ma ko woon nii franchement xamee ma ko woon nii yaa nag waroo woon doxalee nii lii moom waroo ko woon def te gis nga yow billahi wallahi wa taala sëriñ kan lii mu la def nii dina ko regretter te xol bu rafet nga am te incha allah da ngay am lu baax yow lii man maa la ko wax. allo waaw grand frère. préférées. waaw naka ma yow yaa ngi si jàmm. soo nekk gëj nañ déggante. ana waa France ñëpp rek. maa ngi si jàmm bu baax. ah ba ñu ngi si jàmm bu baax a baax. ñu ngi si jàmm bu baax a baax. mais waxuma loolu sax dama bëggoon ñu waxtaan ci sama affaire jigéen boobu Nafi quoi. ah ok problème Nafi maa ngi lay déglu. yeah Nafi mi ma doon wax keroog quoi. moom mi ngi si seen ba léegi wala. non même pas
moom sëy boobu yàlla dogal moom pare na ci quoi te it yàlla dogal tamit idée bi jeex na quoi te it su ma sañoon xam nga waxtaan ak moom mu ne ma man lu ma def baax na dama leen laa gis quoi mooy may la ko comme que yàgg nga bëgg loolu quoi ma may la ko ndax xam nga rek góor ñi dañoo gaaw xam nga jigéen ko tas la ñu bañ a gis te it yaa bëgg na xam quoi sama sañoon ñu def farate bi quoi. loolu nice na quoi loolu moom yow xam nga bu baax yàgg naa fu ma toll si boy bi quoi yàgg naa ko bëgg mais coolul amul benn problème yow dinaa ko régler incha allah léegi xam naa dinaa la woon damay bàyyi xam naa ba suba wala ginnaaw suba bu ko defee à part loolu dana fekk ma wax ak Nafi ba noppi après dinaa la wax incha allah. bàyyi naa sa loxo. waaw ok yow nekk si jàmm nii ma waa France ñëpp ok cool yow nekk si jàmm. waaye yaay nañ ne alhamdulilahi rabbil alamin rek. alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah de baatu sant la moom. waaw xam ngeen sama xarit boobu Cheikh te mu nekkandoog Serigne Amérique Madison waaw Cheikh na xam nga day kenn ci man divorce bi ma divorce ak Serigne xuloo na ko moom fu ne mer na ko fu ne naqarul na ko fu ne léegi nag comme xool na xool moom amul nu mu ko mën a fajee mu am benn magam bu góor ba waxtaan naa ak moom comme sama idée jeex na nii daal moom lañ ma bëgg a may voilà ma ne nag naa leen ko yéggee yow loo ci wax rek ma def loolu. waa léegi yow. loo wax wala sa xel daa nekk ci sëriñ ba léegi. sëriñ non jamais xam nga dafa fekk ni Sénégal gii jigéen bu fi tas rek yaa gën a yomb xaaru juróom dama naan xale yëpp guy gu taar bi lañ lay def ci yow la ñuy jàngee yéen te ñun ak fi ñu bokk mënuñu ko nangu te Seex loolu lay bañ ma caaxaan xëy na moo tax mu proposé kii te bi ma ko gisee it waxtaan ak moom gis naa ay photo waxtaan naa ak moom bañ ma ko daal parce que góor la waaye. non xoolal lii bettu ma sama mag yaay xoolal sama mag ji xoolal moo ngi mel ni Dubaay ci làmpam macha allah. Ibu laa bëgg. waaye nag comme que da ngaa investir woon ci góor. yaay doo bàyyi fere investir yow tamit. du dara dafa defoon teraanga rek teraanga ji nga def lu baax far leneen fekk la ca loolu la rek waaye du dara. yaay dañ koo bañ ba ne nay bu dugg àjjana gis nga li nekk fii bu wàccul li nekk fii mënut a wàcc. sëriñ li nga xam ne dama koo taamu taaw ko daa koy teg ci loxoom wërsëgam la rek lu mu moom da ko war a lekk waaye yaay ki may tàkk nii Paris la nekk te nationalité française la. loolu mooy man sama dem day leer. awaa nga bëgg lu yomb. du ma dem. man de bi nga ma waxee loolu sax ma laaj la nga ne tekk pour man sax dangaa bëgg sëriñ ba léegi. déedéet yaay fàtte naa sëriñ. yàgg naa loolu ay gannaaw loolu moom kenn waxatu ko anyway. waa léegi nag yow kañ nga jàpp. bu la neexee yaay jàppal la kaat yow yaay jàpp dat du man. kon nañ jàpp la kaat. waa yéen ngeen nekk fi man ma nekk fi di kilifa. vraiment. kilifa gi tooñ. waa lu mu tuuti kon maa kilifa kon jàppal. léegi xam nu ñu def. dañ koy def le 27. ñu maase rek moom raxas bala kaat. du ma ne la déet de. am na lu mu ci dugal am na lu mu ci nar. waaw. baax na nañ ko bàyyi mu décidé daal ndax lu mu ndaw ndaw mooy góor. waaw mooy góor ci kër gi macha allah. jànk yi ngeen ni bëgg naa de ah. lii mérite la nag. kaa mérite o. déggal loolu. mais sax ma ne kontaan naa nag. bis bis bii da nga ko mérite o. ndeysaan. non boo amutoon bis bii rek ma xaaj. yow da ngaa sa xol a rafet da ngaa baax kenn du yow. kenn du yow. kii nee na daa war ba dem nga am ku ko gën. wala kii nim la terale ndeysaan. ak bés bii. man daal bég naa. yàlla may leen daal
ngeen topp ci lii daal laa bëgg yow it nag Alsaan sama tooroode bi lay topp nag ah nga wax ak moom ah Alsaan nag sut naa ko. allo bébé Bébé ça va si loo nekk waaw waaw yaa ngi reetaan nga kontaan quoi alhamdulilah comme que tax nañoo bëri nii takk nañ ba pare kay waaw alhamdulilah sant kon bu baax instant bii di si des ñaan yàlla mu may njaboot bu barkeel rek seytaan mu si dugg waaw am na sama benn xarit nag bu nekk Sénégal bu ma joxoon sama benn oto bi am dugub bi quoi moo ko yoroon mujj naa ko mu jox la ko xam naa dina la ko indi après waaw mais sa téléphone xam nga xool xam naa da ngay ins bi amoo temps mais am na code bu mu la envoyé 5 millions moo si nekk léegi 1 million nga jox ma ko sa mère quoi après yeneen cas yi nag yaa xool lu la neex nga def ko si comme yow nee nga xam nga xewoo defoo dara lu simple bébé teguma la loolu de non loolu du dara su ma yéene ëpp na loolu waaw léegi man après fekk 6 mois dinaa lijjanti say papier ma fekk sama xarit quoi waaw baax na léegi après bu sama copine yi demee ñu wax d'accord les bisous je t'aime What's up bro? How you doing, my man? Naka mu? Pour ni ça va? ah loo def ci biti fii sa gaal la nekk nii lu xew? Dañ toog nii rek ñu wax quoi moo gën a kii quoi. ok yow laa seet si woon sax Yàlla. naka dey bi nag baay yëpp cool Ñu faañ bu baax. alhamdulilah Naka waa? ñu ngi nii rek sant borom bi Lépp daw la. sant yàlla bu wér Si noonu bes. dara beesu sax ñu ngi nii rek Naka liggéey bi? liggéey bi ngi dox alhamdulilah sant yàlla naka sa côté Ah man sama côté sa waay temps yi mooy loolu quoi. Mooy loolu quoi temps yi moom dóoruma quoi xam nga looloo tax fan yi sax nga fekk ma fii nii mais sant yàlla bu baax a baax. ah mais États-unis moo demee nii rek sawaay yenn saa yi jàpp bi day dox yenn saa yi du dox quoi yaa ma gën a xam mais sax lan moo waral sa ñàkk liggéey temps yi lan moo xew lan moo tax sa affaire doxatul la fi mu maa jaaxle de booy ba jaamu Non man xaw ma sax mënuma expliquer sax ne lii la wala laal en tout cas daal fan yi moom xam naa ni la ma mënoon mënatuma ko 100% daal mais pour ma bañ koo wax daal ma wax ko daal xam naa ni li ma bañ a wax mooy am quoi xam naa ni daal na fi moom jigoon na ma trop mais depuis bi ñu amee problème ba léegi nii man ak moom sentiratuma sama bopp 100% comme na ma mën a sentir sama bopp bu njëkk la ma mënoon mënatuma ko so du lépp lañ mën a wax daal Fall yaram mais métti na daal temps yi tar na trop sama côté métti na trop ah mais doy na waa de mais nag xam nga sant yàlla rek mais soo ma dégloon xam nga keroog ba ma lay wax affaire na fi boo ma dégloon xëy na doo du ak si fii xam nga mais nag yàlla baax na quoi bref loolu sax indi ma fi woon quoi sama mag bi ko moom bokkal papa quoi mujj na takk na bi ginnaaw bi idée bi jeex yow da ngay duul loolu nu mu mën a nekkee yow sa mag naka lay takkee jabaru jàmbur xanaa kon kooku bi muy am jëkkër la ko doon doxaneew yéen li ngeen def dëgg waay loolu li mu nekk bro monsieur moom mari may tegal na ma ci oto